bu ñu nee mu ngi dellu ginnaaw jàngoro ju bon ji di Covid-19 ñu gën koo xam ci turu coronavirus di gën di wane boppam bu baax fële ci Europe am na sax ñu ko tuddee une deuxième vague de contamination mu sonal lool réew yi di Angleterre France ak Espagne réew mi di Angleterre di wéy di jànkonteeg feebar bii di coronavirus lu ëpp ci goxi réew ma yéegal nañu leen ci darajay ñaareel ak darajay ñetteel ci danger bii feebar bi mën a am ci gox yooyule ba sax dëkk bi di London di capitalu réew ma yéegal nañu ko démb ci daraja bu mujj boobule di darajay ñetteel feebar baa ngi gën a tas ci gox yi nekk ci réew moomule waaye kii du njiitu réew ma di Boris Johnson mu ngi wéy di gàntal confinement général bi nga xam ni ndawi penc réew mi ñoo koy sàkku ci moom. rax ca dolli France kenn demul mu des limukaay yi di wàllante ci coronavirus mu ngay gën di tas di gën a wulee ñaay waral réew ma teg benn état d'urgence bu war a def juróom-benn ay bés waaye mbir ma am na beneen dayo ci wàllu yoon. ndax lii di ëttu yoon yebal na ay enquêteur ñu wàcc ci kër jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Olivier Véran ngir seet ko demoon nañ seete ba tey jëwriñ ju njëkk ja di Édouard Philippe boole ci tamit kilifa yu bari yu aju ci gouvernement bile lu toll ci juróom fukki enquêteur tàmbali di liggéey ci mbir mi lu ko waral dafa am ay plainte yu ñu yëkkati jëmale ko ci nguuru Emmanuel Macron mi nekk njiitu réew bu France di ko tuumaal di wax ni dafa def li ñuy tuddee une mauvaise gestion du Covid-19 maanaam ni mu waroon a liggéey ci mbas mi dafa doyul wala dafa desee set ci seen gis-gis. bu ñu jàllee Espagne réew maa ngay gën a jànkonteel ak feebar bii di coronavirus ba sax dañoo mujjee def confinement général ci mboolem capitalu Madrid ak lu ko wër. tukkikat ya fa daan dem di féexal seen xol lim ba mu ngay gën di wàññeeku bu baax a baax kon mu mel ni jamono yi Europe mu ngi ci guddi gu bëtam setagul. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.